Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci Ahlul Bayti TV ñu ngi koy nuyu. ñoo ngi nii ñi nekk ci Xum TV bi bàyyiwuñu kenn daal ñëpp lañ boole salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Léeg-léeg dañuy wax tekk lu yàgg te luñ dugg ci wàllu tanbiih wa irshaad duñ wax dara. li koy waral nag ñaare mooy booy def waxtaan ci jamono, la jamono tollool ca ngay wax, te li jamono tolloo boo ci waxee wax ci saw gisiin mu waroog gisiinu ñeneen ñi, loolu sénégalais nanguwu ko. sénégalais moom li mu nangu mooy la lay jiital rek di la daxee ni aw nag fi mu bëgg nga jaar daal foofu la lay bëgg a jaarale, waaye nanguwul ngeen juyoo nga ne ci li nga ne mu ne ci li mu ne. su fekkee da ngeen a juyoo nga ne ci li nga ne mu ne ci li mu ne, moom programme am yëpp benn la deeti doon naka la lay détourner mbaa mu détruire la. détourner mooy ma delloosi ko ci sama xalaat mu gisee ni ma gisee gëmee ni ma gëmee. su ma ko mënta détourner ba delloosi ko ci sama xalaat ma détruire ko, ma tasaare ko, ma yàqal ko, maanaam mu toogi daal. loolu jikkoy sénégalais la. moo tax léeg-léeg bu coow baree damay noppi, ndax li tax may noppi mooy ni may gisee da dul bokk ak nit ñi gisee, te su ma waxee sama gis-gis yi nit ñi dañ may sikk. bari na ay coow yu fi am ci ginnaaw ñi waxtaan ci lii wax calee ma jekki-jekki noppi ndax li may gis laa dul mën a wax, ma noppi. xam nga man tey su fekkoonte ni dama am maqaama mu toll ni man di dem di ñëw di demaat di ñëw di dee di judduwaat di dee di dundaat di dee di dundaat di dee di dundaat, nga xam ne yàlla jox na ma maqaama moomu te bariwut nag. dégg naa fi kuñ ne du dee ba àddina tukki muy xudar bala baa. waaw bala baa la tuddul xudar, bala baa la waa ji tudd. waaw ñi ne Belya ibnu Milkaana, waaw ñi ne Bilba ibnu Milkaana, waaye tuddul xudar. xadir ñi ne moom du dee ba day dund ba abadal abidina ba àddina tukki, waaye moom daa juddu di dund noonu rek continuer di dund noonu rek continuer di dund noonu rek continuer ba saa yu ko soobee yàlla rey ko mu dee. Iblis daa juddu rek continuer, te moo ko ñaan yàlla pour bëgg a bon, yàlla may ko ngir bëgg koo fulal ay mbugalam moom tamit ndax mere gëm ko mere. kooku itam mi ngi fi ci lu alxuraan yaxal mu ne wét. ñetteel bi nag moom lañ gisul ci alxuraan, mooy sax gi nekk na fi 5,000 at mu juddoo fi nekk bambara ba léegi mu dëgg fa doon fam mbaa njaago, bu gën a siba mu ne fa nekk fam anglais, ëllëg mu nekk fa fam espagnol, te àddina bind nañ ko di aadama ba léegi, waaye loolu bariwut luñ koy dégg muy am xakkañ, waaye ca endoyo lañ koy dégg, te ñooñe diine jaamu xirim lañu gëm, ñoom tanaasuxul arwaax lañu gëm.
tanaasuxul arwaax loolu la ñu gëm léegi nañu toog ba Sénégal bëgg am xeeti tarixa yoo xam ne dañ leen di askanale Sëñ Tuubaa comme ay ñoom yàlla te ñoom nee nañu dañuy dee di judduwaat inde yi sax ñoom dañuy wax ne soo fi nekkee di def lu baax di wax lu baax ci nit ñi loolu soo deewee da ngay judduwaat nga doon ab buur nga juddu ci kër buur ya nga juddu ci kër buur ya waaw waaye boo fi nekkee di def lu bon di wax lu bon man nga juddu nekk aw nag wala nekk mbaam wala nga nekk aw bëy wala daal nga nekk ci mala yi daal ñoom noonu lañ ko gëmee ñi woote Sénégal nag boo ma déggalee la ñuy wax boo ma déggalee def sama mbaam may war di dañal ngay ma jaari di ma indil may sol lu set ngay sol lu tilim may lekk lu neex ngay lekk lu naqari mooy tëdd ci mat lay fos ngay fanaan ci korong ba nga dee da ngay dekkiwaat da ngay juddiwaat waaye boo juddiwaatee da ngay judd Angleterre ba France wala Belgique xool fa xaalis ba gën a bare te sedd ba gën fa sedde booba problème dong ngay am di problème dong ngay am de ndax su boobaa doo mën a toog ci witti di gonal doo mën di waxtaan bu nekk da ngay sol ba lu suppame di wut ay gaz di taal guddi di chauffé lu nekk dugg ci ñi yaakaar ne Europe àjjana la laajal waa Europe bu dee Europe àjjana la waaw bu dee Europe àjjana la fi nekk nii boo demoon Angleterre tey jii nga bëgg leen ñu topp la da nga leen di wax ne waaw boo dee ci sedd bu metti bi da ngay judd ci Afrique nga nekk ca tàngoor wa dootoo sol yu diis yi dootoo amati fere ci taal ay gaz ak sofaas ak lii loolu nga leen di wax maanaam dox ci xelum doomu aadama ci réew mu jàngul moo bari ci réew mi loolu moo tax man duma ci faral di wax ñaareel ba itam man su ma mënoon di juddu di dee di judduwaat di dee di judduwaat di dee di judduwaat di dee di judduwaat di dee saa ma neexee juddu saa ma neexee dee te fu ma neex laa juddoo naka laa juddoo foo xam ne damay xeeb askan wi may sensé sama askan mbaa may sensé sama sant kon koy ma dem fa ñëpp ne gonga ma judd foofu noonu ma dem ba gis koo xam ne silsilaam ci yonent bi direct la ndegam yàpp ak yàq ak gi ñoo meen ci la ñuy gënante ma judd foofu rek noppalu waaye du ma judd foo xam ne damay mujj changer sama identification loolu ci ñàkk gëm déedéet sax lu amul dogalam yàlla di ndax yow yaay dogal yàlla dogalatul yaay dogal man ci cekkeen yi laay dem judd waaye nag jaww laa bëgg a sant waaw kon lu la teree dem judd ci ca jaw ya nga noppal nit ñi du ma gën a noppale waaye bu fekkonte ni dogal bi dafa nekk ci loxol yàlla sax gi juddu na bu mu juddoo nag jaw la sant mu ne léegi damay sant Mbàkke bu gisuma sant jaw man nag maa juddu fu saa yu ma neexee di juddoo fu ma neex waaw ginnaaw kon kay fa nga xam ne si ma fa juddoo du ma neex te man maay juddul sa bopp fu ma soob waaw du ma seet fa nga xam ne si ma fa juddoo rek net et clair lépp bien fekk na affaire yi placé nañ ko ba noppi du ma gën a noppal mais nit ñi duñu xalaat nit ñi buñ doon xalaat waxuma xam yàlla de waxuma wilaaya waaye xel mu sell donc ko yàlla jox am na loo mën a xam te kenn du la ko wax nitu yàlla nag dana ñëw fekk réew moo xam ne dañuy xeebe nit santam te mu wér ko ne maam Adama ba mu ñëw amutoon aw sant te fi ma dëkk sant mënu fay ñàkk ma créé saa sant bopp waaw lu tax ba du ma créé saa sant bopp ma sant bëlëx-lëx wala tàññarga waaw waaw bëlëx-lëx ni ndox mu neex ma sant tàññarga saa sant bopp sama xarit ba yal na ko yàlla yërëm Ousmane Diallo moo ko daan wax ba lay nekk sëñ bi du Maxtaar Jóob léeg-léeg di ñëw ne ko sëñ bi sant bi mu ne bëlëx-lëx laa sant waaw keneen ñu ne ko ko léegi tey sant yu ne ko man tàññarga laa sant tàññarga waaw ma ne ko yow tuuti nga sant tànji góoraa di te tànji góoraa sant jaxa sant saraxulle la mën ngaa sant tànji góoraa rek moom benn yoon waaye maanaam tundi maanaam gox yoo xam ne dañ fay xeebe nit nii la sant
ak naa la sant xëy na man nga leen a bëgg a jàngal àddina ne leen sant ñëwu fi woon ca maam Adama ñoo ko sos ginnaaw ñoo ko sos nag te sa maam sosoon na wii te neexu leen te samay maam dañ ko sosoon donc ma sos weneenaat bu bees taf ko ci lawtan gi mu continuer man na nekk ndax ginnaaw bu njëkk bi moom du cosaan ndax doon na ko ci maam Adama bu njëkk woowu nga xamoon ca say maam nga def ko sa cosaan te fekkoo ko woon ci maam Adama ah waaw bu dee ni say maam ma ko santoon te ñu ngi la koy xase te bëgg ñu xase ko say doom nga def li sa maam def bii kat maam yaa ko fentoon te bokkutoon sax ci bi ñu fi ñëw jóge àlaxira ndi fi ñëw bi ñu jóge alamul arwaa di fi ñëw booba sant amul fii lañ ko wutoon ngir identification suñu identification bii nag dem na ba nit ñi bëggu ñu ci sikkal mais nañ sensé identification nationale ñu seeti beneen waaw nation ngi yéen buñ demee ba ñu ne ku sant gi rek bëgg laa xas mais génn sant neneen ku mu neex nga génn ci sant neneen waaye nag soppe saw sant bum tax nga ne sama baay juruma mbaa awuma baay kooku moom mënul la nekk amuma baay moom kenn ko fi wax te da ko wax ba muy liir ca bis ba mu juddoo amagul ñetti fan loolaa sa tal ndey ja waaye ko ndey ja tax lépp moo tax bari na ci yoo xam ne nit ñi ngi koy wax ñu leen di damañ ñi naan ni coxor la ñu ak ndof la déedéet du coxor du ak ndof da ngay jural maanaam da ngay maam nit ñi nga nar a yen ay bàkkaar ndax Moussa sax Isa sax ba mu juddoo ne dañ ca biir mbalkama doon na liir di wax naan yoon dana ma yónni wax na ma lii wax na ma laaj yow dañu waxu dëgg ndeyam nii ndeyam naa ndekam Isa moo wax ca ba mu nekkee ci liir lañu tuumaal ndeyam ma sama keneen kon lépp loo xam ne boo ko saxalee maanaam mën naa jural bàkkaar ñeneen ñi ci des nga bañ koo saxal ndax boo ko saxalee itam bu ko ñi suuxatee nga gis ñëw di ko buddi rek doo ci man dara ndax seen xel ko dul nangu moo tax léeg-léeg réew mi coow bari fi lool ma dem bay wax baag ma noppi ma xaaral naa noppi rek ndax su ma noppi wala dañ ma sikk te man ni may gisee bokkul ak nit ñi di gisee waaye man de bu ma yoree sama juddu di deewaat xam naa ne moom malakal moo dina leen wax affaire bi soof na ma sa gi lijël ngi nit ñi waay deewal noppalu nga banum man duutu ñu ma yónni coow waaye junni yoon ñëw ko fi saa waree dee rek ma dikk jël si la yóbbu la su ma léeboo man xaw ma ni nga dee bëri ci ba ñëwaat te du ma ko yëg te man ba ma la jëlee ci alamul arwa ci alamul barsax laa la yóbbu xam nga ñetti awalim yi ñoo fi am alamul arwa alamul dunia alamul barsax alamul axira mooy ñeenteel ba yaa ngi dégg waaw bu fekkee man su ma jógee ci alamul arwa dikk ci alamul naasuut ba sama dee jot malakal mawti ñëw rey ma ndax xul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum kenn ko rey boppam amul ku fi dee malakal mawti moo lay rey malakal mawti dana digg ak man jël si ma junni yoon xanaa daf ma wax ne xanaa yow bi ma yàlla yaa mboose nag yow doo nga tax waaye bàyyi ma waaye te dee noppalu ñeneen juddu war yi leen waaye yow li dee waat li mu fa jël si bés bu ne te kenn du wax ne maay rey sa bopp ginnaaw malaaka yi malik si rey doomu aadama yi nag wax dëgg yàlla man de bu ma mënoon a judd junni yoon itam nag danaa yërëm malakal mawti ginnaaw fii moom yàgg daa fi jóge rek waaye bu ma juddoo benn yoon dee ne ko mënoon na maa dellu waaye noppalul ndax junni yoon ma dee ko man may tax ngay jóg di ma jël si may dikkaat loolu doy na waar te buntu boobu it xam naa man doo nga ko xam li tax bu ma jógee alamul arwaax dikk alamul naasuut ma jóge fi dem alamul barsax ñu dugal ma ci alamul barsax te barsaxun ilaa yawmi yub'asuuna lañ wax ma dem barsax nigu ma fa yawmi yub'asuuna lu muy ut porox ndoll ne poset yéegaat dem alamul arwa dëkk ci loolu rek di wër loo noonu loolu moom doy na waar innama la mag ña daan wax la nit ñi dul xam mbaa mag ña bëgg a wax luñ mun ta leeral ndax boo bëggee wax ci yàlla te sa jàng soriwul te ngay yëg di wax la ngay yëg di ko wax ña ngi koy wax duñ ko mën a xam loolu nag ñu bari xamee wuñ ko noonu la ca topp mooy léeg-léeg coow am ma noppi xam nga sëñ Bàmba mii ku àbb loxoom bii di ko laaje loo ko jox moo ko moom sëñ Bàmba mii ci Tuuba laa wax ku àbb loxoom bii di ko laaje te musta tàllal dërëm ñu teg ko ci mu ne la yaddi li muxnin karimin naafi'in sama din laa li dara imi tati min sulaytini nga bàyyi ba mu jóge fi nga fexe ba àbb loxoom bi yow def ko aw ndabal yalwaano kaay di ko laaje
booy laaj ci turam ñu di la jox ba nga dajale lu ne gàññi boo demee bu ko ne dama la koo may du bul ko xaddiya la ndax moo la ko jox Sëñ Tuubaa ko jox lu ñuy coow rek defal na la lu ñuy coow Sëñ Tuubaa kenn mënut a liggéey ñaari milliards di ko jox danga koy liggéeyee ay milliards kay nga liggéeyi Sëñ Tuubaa ba am ay milliards mu wër la ne dogon ko rek Sëñ Bamba milliards yi doo ko am nga dem ba yàgg xalaat nga ne naa ko ci sarax tuuti tuddi ko addiya loolu mën naa nekk sa ngay gàddigaal mii daa mën a am ñaari milliards yi muy joxe dama Sëñ Muntaxa jox ndigal rek ne la waaye di joxol Cheikh Gueye dama koy liggéeyloo te ñaan yàlla ñaar fukki at fanweeri at ñu dund ko fi kon dinaa ko jox addiya milliards de ne murit yi kuñ ne kookala dem leen jox ko buñ la joxee nga am lu ne gàññ moo tax gars yi dañoo jabol lii sér yoonu murit tappale yi dafa bari dafa nit ñi la ñuy nelaw nit ñi la ñuy xool suuf bu jutaatee dañ koo jal suuf bu jutaatee dañ koo jal waaw roote ca teen ba nag indi ba sa kër ba ndox ma bari nga dellu ne naa dem may teen ba ndox te ndox ma ca teen ba yaa ko ca roote indi ko sa kër yow bu fekkee nit ñi ay dof lañu yow nekkal nit tay la jël ndox ca teen ba indi ko sa kër dajale ko fi ba mu nekk gàññi nga ne teen bi daa mar dama ko yóbbulam ndox te fa nga ko roote ji kuy laaj ngir Bamba boo joxee Bamba waru koo damoo ñaareel bi man bu sëriñ bi ñëwoon sama kër gii nekk fekk man ñetti fan ci sama biir kër gii ma am juróomi téeméeri million di ko jox addiya lu tax may dem ba ca ndaje ma génne ko ne ko sama addiya ngi nii te ñoo bokkoon kër gi te joxuma ko fi léegi lana tax ma di ko def sëriñ bi déparé na ci këram ñëw ba sama kër otom baa ngi nii gaari ay taalibe ma ngi nii noo ngi toog ci saal bi ma am junni bi moo war a jox sëriñ bi ne bala ma ko jox sëriñ bi dañuy dem ca pénc ma Ndar dikk Ndakaaru dikk Kébémer dikk Tuuba dikk Njaarim dikk Kawlax dikk Ziguinchor dikk Tambacounda Koussanar ñëpp dikk ma woo télévision bi ñëpp daje ma daal di ne sama sa ga yit ne ko sëñ bi sama addiya ngi nii maa la ko jox lu tax mënu ko jox ci biir néeg ba ngeen ne xiim te foofu la ko gënee foofu la yàlla gënee foofu la gënee la yàlla addina rek leen fi bàyyi addina dong ngeen di liggéeyal ku leen ko wax nag mu naqari leen waaye addina kese ngeen di liggéeyal waaw addina dong ngeen di liggéeyal waaw nem ak maraatu lañ daan wax lay tax ci say loxo léegi nag yéen maraatu tu leen sëñ Bambaay maraatu ngeen di nem guyam gi di sol ci seen i muus ba noppi bëgg a dialogue doomu adama yi diaboliser doomu adama yi wëlbati seen i xel am na nit ñi nga xam ne kenn mënu wëlbati seen i xel Sëñ Tuubaa mii ngeen di foye rek ne yee doomam yi gisatuñ leen ba fi sëñ Abdoulaye di nekk am na luy xew léegi kenn ñi mu koon boobu temps boobu sëñ Saliou di nekk am na loo xam ne kenn ñaxtuwuma nag li nekk laa wax waaw am na loo xam ne kenn xalaatu ko woon boobu temps allahuma sëñ Fallou ak sëñ Cheikh Moustapha nag waxaale wu ma leen léegi daal da ngeen defe ne yoonu murid wi nit ñi ci nekk seen bopp yi amul ndox ngeen yaakaar ne mën ngeen a jabol yi si ñëpp sol leen ci menn mbedd loolu dafa mën a nekk lépp luy galfanal Sëñ Tuubaa yéen a ngi koy def lépp luy jafeñal mbiram murid yi yéen a ngi koy def dem ngeen ba xewal safari seen kër safar kay nañ ko def suñuy kër baa ñu def ko Touba waaye murit yi di waaj war a dem Touba màggali nga ne Sénégal gépp marché bu nekk na safar gox bu nekk lañ safar balaa màggal gee jot ngeen jënd pombiteer bi ci réew mi yëpp lekk ko jënd soble si ci réew mi yëpp lekk ko bu dee Touba lekkanu fay yóbbu ndax loolu laa ko mën a waxee yaa ngi dégg mboolem li ñuy soxla ca bisub cant ga ngeen bazarde ko ci première weer bi ba mu jeex ñu dem Touba lépp cher te du ngeen ci yem de da ngeen di bi def nag ay leetar Cheikh Gueye Gandigal yéen nii ma ko benn leetar waaw sëñ Abdou Latif Mbàkke nañ ko jox ab leetar waaw sëñ Abib Gaye nañ ko jox ab leetar sëñ Abdou ko te nga doon waajal màggal ga
nga jox ko leetar waaw ndeysaan xam naa ne amoon na 300,000 mi mu bëggoon a def dépense màggal mu ne aman kat mbooloo ma suma ca demee joxe 20,000 damay xeebu daal ne da bit 100,000 ya joxe mu dese 200,000 nga damm ci sa gafaka def ci sa compte te naan damay safaral sëñ Tuba damay màggal sëñ Tuba nee na bi xar ginaar ak gili ma nangam te yéen ay tappale kott ngeen ne defu nekku leen ci dara ba dara bolu ca te bu leen ko nit ñi waxee du leen neex sëñ Tuba buntu boo xam ne aw yoon jóge na ci bitti réew mi wala ci biir réew mi jëm ca moom rek nit fexe na ba taxaw ne fa dajji doon ab lantinoor buy téediw booy laaj ci sëñ bi laaj ci sëñ bi nag di denc ba amatoo foo ko denc ba xam ne jaadootul nooy def kuy root ci géej kay di sol ki say ndaa ba ndox ma fees bay wala ngaan di tuuru nara doon ab déeg boo dee gor nga delloo ko ci géej jëm ko doon roote ndax fa nga ko roote woon te moo la ko dàq denc ndax géej du miis bu yàggee boo ko tax laa jëliwaat ko géej du miis boo fa rootee jal ci say ndaa ba mu fees ba wala ngaan di tuuru ci suuf te bëggoo ñàkk ndox ma delloo ko géej ma la ko joxoon laaj ci sëñ Bamba ba am lu ne gàññ lu ne gàñña gàññaaral ba noppi jël tuuti dem di ko jox naan jox naa ko nangam yow bi nga koy jox dafa siiw mais bi mu lay jox siiwuloon ndax yaa ngi ko jaare woon ci taalibe yi ñu di la ko jox te ñoom duñ ko siiwal Masalikul Jinaan gi rek buñ ko tabaxee juróom-ñaari at ku mel ni sax gi gàddi gaal ne weer wi dee ma joxe junni juróom-ñaari at yi ñaata junni la ciy joxe ki joxe rek bu fekkee juróomi junni Cheikh gi am na ci Sénégal nag bu dee téeméeri junni Cheikh gi am na ci Sénégal nag yoo xam ne weer wi dee ñu joxe junni téeméeri junni Cheikh gi weer wi dañ joxe junni ñu def ko juróom-ñaari at ñooñu boo dajalee li ñu multiplier si ko ne ko ba mu ci suuf ñaata milliards lay nekk bu xar dofee béy mbokkam dofut makara sant doo nga nag doy nag ndof ndax dofuñu dañoo tixit xam dëgg xam nim deme boole ko yaatu tabe nga wax ñu ree ba tëdd fab seen kaala teg ci seen gémmiñ te xam nañ ne ci tappale nga ne te duñ la ko wax ndax yàlla ko gën a xam te waxu ko waaye nag ku dee ba dem alaxira di nga xam ndax yow sa bopp nga doon nax wala yàlla nga doon nax wala Sëñ Tuubaa nga doon nax bari na lu fi nit ñi di def ay nax Sëñ Tuubaa dong la waaw nax Sëñ Tuubaa kese la waaye du leneen Sëñ Tuubaa nag kenn mënu koo nax man gëm naa nga liggéeyi sa alal ba mu egg nga jox ko sëriñ bi ci loo xam ne kumpala ngir nga am pay gu rafet ëllëg waaye liggéeyi sëriñ bi ba am lu ne gàññ jël lu tuuti li ko ci yóbbu tuuti li ko ci yóbbu ne Sénégal déglu leen jàmm la lu xew damay yóbbul sëriñ bi nangami loolu lan la loo ko ci defee lan nga koy defee de ñaata sa morom ñoo jox sëriñ bi te kenn du ko xam xanaa xamoo ne sëriñ dëgg da nga ko indil million mu maye ko nga indil ko ñaar dërëm mu def ko ci poosam yii ne jaay tax waaw loo yot sëñ bi ba yaakaar ne yow la nga yot sëñ bi bari na nit indil ne sëñ bi lu ëpp loolu fuuf téeguloo ko man ta sàmma ana xaw ma nu mu ko yàlla waxeeti man sàmma allah bi bo mënu ma ko wax ci arab araf laa ko man ku bëgg ñu dégg ku dégg tëlu ñu dégg ñu siiwalal la say mbir waaw ku gis talu ñu wane ko mu ne dàng Cheikh Ngom du sax si dee laa ko xamee woon waaw fa demoon gis ku ko jox addiye ngàbb ko ñu di ko gis mu teg ko ci lantu gi ku ko dank jox ko mu dank ko dugal ci poosam te kenn du ko gis ku bëgg ñu wane ñu waneel la ku bëgg ñu siiwalal la ku denc lu ngir ëllëg ñu dencal la ku bëgg ñu wane ñu waneel la nag alaxira gisoon nañ ko lañ lay wax ku bëgg mu siiw ñu siiwalal la it alaxira déggoon nañ ko lañ lay wax ku bëgg ñu denc yental la danga koy jox ci nguubat te fekk yaa ko liggéey waaye fexe ba jël bâton bi ci loxoy murit yi ne sëñ bi nee na fii la ñu ne foofa la sëñ bi nee na fii la ñu ne foofa la ñëpp dang-dangi liggéey lu waay am indil la ko yemoo ci place bu ne nga teg fa sa kàmb ne lu waay am sol ko fii xanaa ñun Sénégal dañ fi démb lañ fi ñëw
du nuy gone di bari na fi ku sax ku yàq bi jaaw dag ma ëpp yàpp yaram waaw ndax danga koo tal waaye man ma dig maa ciipi waaye bu ñu li mooy at moo maguma la te loo fekke naa ko fii lu fay def xam naa ko nañu liggéeyal yàlla te jaamu ji ko liggéeyal Yonent bi jaamu ji ko liggéeyal Sëñ Tuubaa te mu tax teñ bàyyi njistal bi coow li coggumaan yi ci ginnaaw nag nga xam ne lu ñu dundee Sëñ Tuubaa leen ko jox ñoom dañoo war a noppi loo fi jaay am na ku la ko ëppale dafa noppi sa àll ba soriwut sa xam-xam bariwut nga mel ni sax gi gaddigaal waroon a jàngi mais ci jàngi woo ko bëgg a dund amoo menam pexe nga ne damay teg Sëñ Tuubaa raas ci moom laay uti alal di exploité murit di wax loo gëmul dajale seen alal def ci sa poos ko wax nga ne ko do taalibe wax bu nit ñi loolu mënute wéy coole li muy bari ku ci waxul dëgg di nga ko réccu ndax ku ci waxul dëgg ku ne boo dajeeg Sëñ Tuubaa di nga xam ne Sëñ Tuubaa dëgg la santaane jikkoy yoo nag ab taaliba du ko yor jikkoy yoo ab taaliba du ko yor tong ci sëñ bi naan deretam te foo tolli de namaay murit bu gën a saadixe loolu nax sa bopp la bu yeboon nag ngeen góorgóorlu ndax ci zone de tribunal lañu ne mbir mi dana tegwaat ci aw yoon de daañu toog fii ba taalibe dootul daje ki moroomam ne kaay leen ñu def nangam ak nangam tëral ko ba mu egg dem ci sëñ bi rek mu reene waaw ñu dem ci sëñ bi xam na ne yéen lu da na yërëm rek ndax bu leen ko defalul ak ndóoli wala kaane ci ngeen di dee yéen ak seen bopp rek mënu leen a am lu dagante tappalewu leen ko am na ci yoo xam ne Sénégal yi war ngeen cee yeewu de bu njëkk day ca woon ca baawoon Sëñ Tuubaa dafa amoon ni cheikh yoo xam ne daa ànd ak ñoom liggéey ab liggéey ba mu sontu liggéey boobee mu bàyyi ko fi ak i doomam ak seeni doom ñu di ko doxal ñu dem ba loola jàll sët yi dikk liggéey boo rek nekkaat ci loxo sëti Sëñ Tuubaa ak sëti cheikh ya waaye ay maa tappale kate ki maa dugg génn ki maa duggal fii fexe nañ ba dox diggante ña doon liggéey ak lañ doon liggéey te seen intérêt doo nga tax ñu di ko def waaye nag da ngeen ko dajale ñu ba noppi ñu miras ko seeni bokk séddoo ko te duñ leen ci sant te yomal xiyaam da ngeen xam ne luñ leen jox te Sëñ Tuubaa tax da ngeen ko génne billahi wallahi wa taala yi ku ciy laaj ci Bàmba ji ñu di la jox nga di ko lekk yowmal xiyaam dañañ la taxawal ñëpp di la gis malaaka yi xutti sa biir bi xareet mu naan yur ñu naan lii lu mu lii kat mooy addiye nga doon laaj ci turu Sëñ Tuubaa di ko lekk moo nekk nii addiye nga doon laaj ci turu Sëñ Tuubaa di ko lekk dañ lay butti muy riku ndax du sa yëf sàcc nga bu fekkoon te ni ko sàcc ñu tëj la kon kaso beeka dara bari ay nit Sëñ Tuubaa gaay bu ñu xëyee lañ koy sàcc ba jant bi so ndax waxal nit ki la mu gëm ngir mu jox la mu am nga yóbbu ba noppi naan sëñ Bàmbaay waaja bu waajewul lépp sa yónnewu ci waaye yow amoo woon loo waaje moo la waajal ku sëñ Bàmba waajal nag ba nga jekk jër te tagali loxo naan maa tol nii dogon ko nag moom doo tekki tus bari na fi ñoo xam ne ñii dogon ko nag Sëñ Tuubaa nit du leen tudd mbaa ci ay wëyu la ñuy bokk bari na fi ñoo xam ne ñii buñ geesul seen ginnaawu démb war nañoo sellal te dañoo dikk nag ci Bàmba ji te sellaluñu ku defee ne nag fexe ba maanaam fexe nag ba coloniser doomu aadama yi ci sam xel am alal dina tax ëllëg nga am li nga bëgg da ngay nax sa bopp ku yaakaar ne bu la ñëpp ne yow a te du yow amul ñi ma taxaw ne la du yow da ngay nax sa bopp Sëñ Tuubaa mii du ab gouvernement diine la ab gouvernement mooy teg ay projet ci kaw ay projet ci kaw ay projet di def nag ay agré di def nag ay gré à gré di def ay double facture waaye du murit loolu xamu ko murit joxe ba jeexal dem toog utiwaat la am waaye dajale li nga am booleeg li murit yi am jox sëñ bi ne maa la ko jox mbaa nga dajale li murit yi am lépp xaaj ko juróom-ñaari xaaj fab juróom-benn def ci sa bopp jël benn bi jox sëñ bi ne maa la ko jox mënoon koo fekk ci néegam jox ko te kenn du ko xam nga yóbbu télévision bi ne kaa leen ma woon leen sëñ bi lii laa koy jox
mbaa nga bàyyi ba sëñ bi ñëw ba sa kër ga wéet ak moom ci xef salmonon ko jox defoo ko nga bàyyi ko ba dajale ko ca mbooloo ma fa ñëpp yi seetaan nga yëkkati sa gal ne ko mëng ne ko sama addi yaa ngi nii maa la ko jox est-ce que yaa ko jox doo wax rek murit yi yëpp ñoo dajale jox ma lii sax aw motal laa la ko ci joxe aw motal laa la ko ci joxe waaye am na lu des wala da ngeen yaakaar ne ñun xamuñu ne alal xamuñu ne million ngi nit bu ko nekk joxee dërëm juróomi million lay doon million ngi nit ku nekk fistin lay joxe mu doon million bu ko nekk joxee dërëm juróomi million lay doon bu ko nekk joxee téeméer nag bu ko nekk joxee junni nag buñ dëkkee di joxe juróom-ñaari at nag weeru dee ñu joxe ma ne ba leen seen tappal yi te ngeen liggéey di seen bopp te bàyyi seen tubaab mi ngeen di teg raasakati diil bàyyi leen seen tappal yi te ngeen liggéey di seen bopp te bàyyi seen tubaab mi ngeen di teg raasakati diil bu safee ñi xamu dit du saf ñi xam te am na ñoo xam ne yàlla def na leen ne ñoom dañoo xam nañu góorgóorlu te rafetal nañu góorgóorlu te jëf suñu jëfi bopp nañ góorgóorlu te bàyyi dajale ñaqu taalibe yi ba noppi jël ci suñu wàll la ca des ñit ko sëñ bi di ko wax ne maa la ko yótte yitoo ko dara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu